salaamaaleykum tey moom Sonko laay nuyoo Sonko président Ousmane Sonko dundal ba mu yàgg dundal 100 ans sans ordonnance. Naby Vision. sa anniversaire bi yal na doon ay anniversaire yal na nga koy mën déwén bu nekk ñu koy defal patriote yi yéen a bëgg président Ousmane Sonko yéen a fonk président Ousmane Sonko yéen a xam valeur président Ousmane Sonko kii ku ko jur boot ko ku ko am téye ko barki yonent bi kii mooy sunu héros kii mooy sunu lépp ñu lay ziar bu baax di la wax l'homme de la jeunesse kenn du yow waaw sa anniversaire bi yal na doon ay anniversaire kontaan nañu trop patriote yi taxaw nañu jonn def nekk mel na takku naanaa patriote yi xale yi maa leen bëgg yéen a bëgg président Ousmane Sonko lu président Ousmane Sonko sóob rek ngeen dëbb ko ba mu mokk barki yonent bi yal na leen yàlla bàyyeeg moom yal na leen yàlla bàyyeeg président Ousmane Sonko yàlla sàmm leen yéen tam làq leen fu làq yeggul suturaal leen àdduna ak àllaaxira yéen a bëgg seen réew ku bëgg sa réew nii ngay doxe ku bëgg sa réew danga koy doo toog di ko wax danga koy jëfe yéen nga koy jëfe yéen nga koy doxe yéen nga koy waxe waaw président Ousmane Sonko yal na la yàlla bàyyee xale yi ak mag ñi ñëpp la bëgg nag mag ndaw góor ak jigéen waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax foo toll rek del wax amiin waaw sa anniversaire bi big ba tey xale yi toogunu taxawunu tëddunu nelawunu lekkunu naanunu mais danga ko jar nag ku am ku ko jar nag danga koy def yow yal na la yàlla musal ci pexe noonu yàlla bu noonu kekku ci yow li nga bëgg ci Sénégal bi yal na la ko yàlla àggaleel ci barke Seydina Mohamed yal na la yàlla bàyyi fii ci sunu kanam ngay jiite ba ci kanam ak kanam waaw l'homme de la jeunesse waaw l'homme de 2024 ki nga xam ne moo tas complot bi moo sauvé Sénégal bu ñuy wax ci yow sax sunu bët yi day taan ndax bëgg ginda bëgg lii du kenn yàlla la lii du mbindeef yàlla rek moo mën a def lii président Ousmane Sonko amuñu sa fay amoo sunu fay yow tamit ak jeunesse bi amoo sunu fay waaye yow it amuñu sa fay yal na la yàlla bàyyi ñun yal na la yàlla musal ci pexe noonu yal na la yàlla sàmm yal na la làq fu làq yeggul may jeunesse bi wér may nu wér ñun tamit bàyyi nu sa kanam ñu lay gunge ba ci kanam ak kanam ci barke Seydina Mohamed tubaarkalla laf cat l'homme de la jeunesse l'homme de 2024 yow kenn du yow doo kenn barki yonent bi Naby Vision. yow ku lay xaar rek dana xaddi ndax yow ñu ngi jëm ak yow ba 2100 la ñu jëm ak yow kon ku lay xaar dina xaddi yàlla fal cat sàmm la làq la fu làq yow may nu wér ak gudd fan bàyyi laa xale yi yàlla bu leen dara jot yal na leen yàlla may wér ngeen àggale seen ndaw na ba mu yegg yal na ngeen yegg na yoon ci barki yonent bu tedd yéen a bëgg seen réew billaay yéen a bëgg Sénégal ndax xam ngeen ni fii rek la ñu am ñun amuñu fenn lu dul fii fu nu mënti demit fii la ñuy ñëw waaw yàlla jox nu nag indil nu koo xamante ni mooy ki nga xam ne mooy sauver Sénégal muy l'homme de la jeunesse anniversaire bii yan na doon ay anniversaire waaw gâteau yi ñu la indil président Sonko yan na doon ay gâteau ci barki yonent bi tedd président Ousmane Sonko yow kenn du yow ñoo la bëgg joyeux anniversaire l'homme de la jeunesse joyeux anniversaire ki tas complot bi yal na la yàlla bàyyi ak sa xel ak sa sago yàlla bu na la yàlla musal ci pexe noonu yàlla bu noonu kekku sa kanam te noonu du kekku mukk ca kanam waaw yow yàlla la bëgg moo la fi indi moon jël loxoom bii takk sa mbagg mi doo daanu mukk te fii ku fi daanu sa ndey la ba ma te yow sa ndey ba ma xula yàlla jël la teg la loxoom bii président Ousmane Sonko ku yóbbu sukk jébbalu rek ci yow jël leng yépp jox la nga la am ndoxalal te xamante ni yow yow day amuñu sa fay waaw yow yaay boroom cité kër góor gi yow yaay boroom barrière or ba si kër góor gi cité kër góor gi moo tax xale yi tey ji dañu dem cité kër góor gi defe ko fa waaw ñëw nu sax Petit Palais ndax duñu xaj Petit Palais dina xaar ñu dem cité kër góor gi ndax lu yàgg dëgg la
Lat Joor dañ ko loo bokk ak tubaab ba mu ne yàgg yow président Ousmane Sonko da nga yàgg ak ñun da nga yàgg ak jeunesse bi da nga yàgg ak mag ñi da nga yàgg ak màggat yi yàlla sa taxawaay yàgg jërëjëf ñu ngi lay ñaanal de foo toll rek del wax amin bu déwénee yar nañ ko defaat nii yàlla bàyyi lu fi rek ñu di la ñaanal ñun fi mu ne ni dañ lay ñaanal rek yàlla musal. asalaamaaleykum wa rahmatullah askanu Sénégal maa leen di nuyu di leen siyaaraat bu baax bëggaat def benn waxtaan bu ndaw rek par rapport rek dafa am ay émission yu nekk fii ñu tuddee wax sa xalaat. Naby Vision. wax sa xalaat la tudd benn bi mi ngi daw RFM bi nga fay daw chaque vendredi matin ay 8h30 ay 9h waaw 9h jàpp 9h30 ndaka de émission boobu noonu la majeure partie ñi siy dugg di wax yépp te ñoom par force saa yu émission bi amee par force ñoom dañuy dugg sama genre bii nii dañ ciy woote mais dañuy perte xaalis bu bari ci serveur bi te ñun du ñu mën a dugg mais dafa am ay nit spécialement ñoo xam ne ñoom chaque vendredi émission wax sa xalaat boobu noonu ñoom dañuy dugg wax léegi nag ndakate daa am lu xew ci biir daa am loo xam ne dafa xew ci biir ndakate ñuy dugg ci émission boobu di wax yépp la majeure partie dañ leen daggaloon ay salaire yoo xam ne day jóge palais ku ci nekk ci ñoom dañ la doon fay 500 000 francs xaalis boo xam ne palais la doon jóge ñoom ñu créer seen groupe tudd ñoom seen biir ñu jëlante seeni numéro tuddee seen bopp groupe wax sa xalaat former seen groupe tuddee ko groupe wax sa xalaat chaque fin du mois ñu leen di virer salaire 500 000 francs loolu mooy dëgg toog muy dox ndaxte ñoom pendant que jeunesse bi di dee ci mbedd bi ñuy jàpp 80 jeunes di leen boom tuy booy di dee booy di daanu di dee comme ay fel ñoom ndakate pendant ce temps ñu ngi leen di jox xaalis ñuy jënd ay crédit di dund di fay seen dépense di fay seen courant di fay seen ndox ci alal boo xam ne macha allah yàlla ñu ci yàlla musal ndakate ñoom dañ leen doon fay carrément pour ñuy dugg di désinformer di manipuler di charger yéen ngeen defee ne alal boobu bu ngeen ko lekkee dina leen jig gis nga dëkk bii nii dañuy wax rek lu tax ku nekk fu mu toll nii di tëlli di tëb di dal dafa am loo xam ne robinet yoo xam ne dafa tëju dafa am robinet yoo xam ne dafa tëju fu mu toll nii fii li fi xewoon affaire bu grave moo fi xewoon fii Sénégal li ñu doon wax toog muy dox dëgg moo fi amoon imaginel rek ay nit yoo xam ne chaque vendredi ak yeneen émission wax sa xalaat toujours les mêmes personnes ñoom ñooy dugg dil bi kalaate na feeñ na am na journaliste bu ci wax leeral lépp ba génnee seeni numéro ndax da ñoom saa yu ne rajo wax sa xalaat rek ñoom ñooy daw foofu ñun suñu classe bi man mii damay jéem a dugg man émission bi daw RFM wax sa xalaat bi chaque vendredi dama siy jéem a dugg téléphone bi day sonné ba dagg kenn du ma jël parce que dañoo câble dafa am ay nit yoo xam ne spécialement ñoom ñoo war a dugg ci émission bi wax ndaxte dañ leen fay 500 000 francs par mois yoo xam ne xaalis bi day jóge palais pour ñuy dugg di désinformer. Naby Vision. gis nga ne woon nañ leen fii jamono ji fu mu toll nii lépp lu fi nekkoon ci dëgg-dëgg ak jubadi day feeñ leer te lépp commencé na leer te gisagu leen dara nag léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a doon encaissé 500 000 yi jóge palais ngeen di jaxase dëkk bi ñuy rey xale yi di def di n'importe quoi justice na def liggéeyam nan leen woo cyber sécurité enquête leen nee leen xaalis boobu ngeen doon jot pour lan la man foofu rek laay xaar fu mu toll nii justice maa leen nuyu wasalaam.